bismillah barke borom Tuubaa alhamdulillahi wasalla abada alallasi bihi lanal huda abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina wali wali yaqulu abdullahi wa ahmadu xadimun sumatu muhammad wa dafa bihi qabla tawajjuh lahin ila siwa qaarihi antul muhin saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid barayi wa kalaami fi sudur al qawmi al mumini mughni halawmi wa bi tawalifi anir quluba man yaltamisuna al hilma fi kulli zaman alhamdulillahi lamma qad ghada watari min ba'di ma kuntu dha faqdi wa tadarani hamdan yukafi mazidan minhu fil husri summa salatu ala al muhtari min mudari khairil bariyati min bakin wa mubtasim assalaamu aleykum mbokk yi ni teewul fii ci DKS TV mbokkum taalibe Abdoulaye Sy moo leen di nuyu di leen siyaara di leen jox wàccuwaay mbokk yi fas yéene dikk ak yéen rek ci waxtaan ci xasiida yi mel na tey ni ngi bëgg waxtaan ak xasiida ak Seydina Jaalibatul Maraaxib bi waaye nag liñ ciy wax lépp nag insha allahu taala dañuy dikk rek ci bayit yi nga xam ne maanaam man dañuy wax ne borom Tuubaa jëm mooy avocat bi Jaalibatul Maraaxib waaye ca loolu lañuy dikk ndax ni nga koy tuumaal tuuma ji yaatu na lool mën naa ne sax man sama jëm moom mënumaa teg tuuma ja ndax gannaaw nit ñi moom loolu gis nañ ko te taxul rek ñuy wëy ca tuuma jooja di ko wax moom kon jàpp naa ne sama wax ji moom lam ca mën a saafara bëriwut waaye nag ñu wax rek waaw suñ kam ci lay kattan waaw gannaaw ñi jiitu te ay raw ñu fopp ci lépp ci wàllu gépp te wax ci ba teeral te texul rek maanaam ñu wëy ca loola ca tuuma jooja si Mor Seck Maraaxib wax na ja ba teeral ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mën naa tudd seen tur naka noonu si am si infirme Mbàkke moom waxul waaye war na leen firnde lu leer firnde waaye taxul rek nu ngëb ca lañ ngëb rek mooy di tuumaal si la Jaalibatul Maraaxib waaye borom Tuubaa ci moom moo ko bëggee noonu rek moo ko bëggee noonu waaye daa xam naa ne ñu dikk ci bay di waxoon yi nga xam ne war naa tax ku nekk jàng Jaalibatul Maraaxib te lii borom Tuubaa ko wax kenn waxu ko ku dul moom dañ koy tàmbalee ci bay di nga xam ne wax na ne wadda fax bi qabla tawajjuh lahin ila siwa xayri antal muhin damay wax ne bay di rek waroon naa tax ñëpp di jàng Jaalibatul Maraaxib ila siwa xayri ihi la borom Tuubaa wax mooy na nga jëm ci keneen koo xam ne maanaam jàngul Jaalibatul Maraaxib yow seytaane daal yow daal bul jublu mukk koo xam day jàng Jaalibatul Maraaxib mu ne ko kon fa laa jëm faaw ma yàq mu ne ko kon borom Tuubaa ne ko jëmal ci koo xam ne jàngul Jaalibatul Maraaxib kon man li ma jàpp mooy seytaane kon amatul benn liggéey bu da fexe ba nit ñi duñ jàng Jaalibatul Maraaxib ku jàngul Jaalibatul Maraaxib seytaane mën naa léegi am na budd ci yow léegi liggéeyam daal mooy fexe ba nit ñi duñ jàng Jaalibatul Maraaxib léegi nag seytaane moom du ñëw di taxaw di wax seytaane moom du ñëw jàll ak ñun di wax ñoo xam ne kii mooy seytaane déedéet waaye day jaar ci ay nit day dugg ci ay nit waaw mooy lii ngay dégg rek ñaari nga toog nit naan la say Maraaxib nangam day ñàkk loo nangam day dof loo nangam di yàq sam xel léegi kooku mooy seetaan moo taxawaay seetaane rek waaw la muy wax moom seetaane moo koy wax loo boo defee rek fexe ba nga bàyyi ko rek bis boo ko bàyyi rek mu am ci yow bundu waaw la seetaane moom du jënd ak ñun ñii di wax waaye nag ci nit ñi lay jaar di sànni ay kàddu su ko defee bu fekkee ne ko gaaw a bàyyi nga da ngay bàyyi waaw mooy liggéey tuuma ji ngay gis ñu naan tuumal Jaalibatul Maraaxib maanaam seytaan la lépp seytaan la rek lépp seytaan la dara génn ci seytaan mooy fexe ba nit ñi duñ ko jàngee saa yu ñu ko jëngul rek léegi nag am na kàttan ci ñoom kon bayit woo rek waroon naa tax ñëpp di jàng Jaalibatul Maraaxib ku ko dégg rek war nga jàng Jaalibatul Maraaxib waaw wajlub li may yaqra'uhu xayra muraad waslukhu yaa rabbal wara xayra muraad xam ne ki jàng Jaalibatul Maraaxib moom yow maa waxuma la yow suñu borom yow na nga ko namm waaw waxuma moom mu jug di namm yàlla waaye na ko yàlla namm di ko mooy maraat xam léegi yow doo namm yàlla waaye yàlla lay namm moo léebu ñu jàng Jaalibatul Maraaxib léegi nag loola ñaare boo ko waxee am na ñoo xam ne dañ koy bëgg a taawil di ko guddal ak yooyu waaye wax borom Tuubaa bu jurut taawil dañ ko waxee ni ko waxee rek waaye daal
loola da nga koy dégg mooy yàlla ci jëmmam ku jàng jël mën a wax moo bëgg nga jàng ko ku koy jàng rek moo bëgg nga jàng ko ku koy jàng rek moom moo la nam moom ku xas ba toog di jàng jël mën a wax yàlla jëm moo la nam yow waaw kon loolu borom Tuubaa ñaan la ko ci wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqraw dan zama fi kulli zaman ñaan na ku koy jàng danga ko jéggal maanaam giirub dundam maanaam daal noyyi gi noyyi rek na nga ko jéggal giirub jamono rek jamono yi borom Tuubaa mooy noyyi ko noyyi rek ànd nag jéggal yàlla xam ne loolu mooy maanaam liñ ko mën a dégg rek maanaam li ma jëngu dal mooy mbaa yàlla rek mooy ku jàngi mbat jël waa xam dañ laa mbaa yàlla léegi yàlla tubbatu la dara wahab lahu jumla dama taxtaaru lahu la dekk innakal muxtaar moom jox lépp la ma tànnal lépp la ma tànnal rek na nga ko joxee suñu borom wax ci ñaanal yi nga xam ne ñu koy jàng mu wax ne maanaam waaye di wa sax bi wax fir yaa xafoor li xayri ihi wa alim bihin nafoor xam ne suñu borom danga ko jéggal koo xam ne maanaam kàccoor yi ñëpp danañ nooyee ca njéggal woo ko nga ko jéggal waxottama xale yi min zunub yaa maali am bijaahi zunub bi xam ne yu yëpp ay njéggalu suñu borom lay ñaanal ki xam ne koy jàng te njéggalu yàlla mooy loo xam ne ku ko am maanaam mën nañ ne mënees naa waxee sa lépp dox na ndax ñaare sax fi ne nii sax ñi nga xam ne dañuy asra sax bu fekkee ne nëbbuñu la buñ la waxoon del saxal istixfaar rek sa mbir yëpp nga ci jot nit bu xasee ba set ci bàkkaar rek lépp lu mu bëgg mën na ko am lu mu ñaan yàlla nangu ko lépp lu mu bëgg rek mën na ko te suñu borom Tuubaa ci daa ñaan ki jàng maraax ak njéggal gu sax dakk goo xam ne dara dootu ko la bu jàng jël mën a maaxit boo jàng jël mën a maaxit su ma doon day defal ak doylu wala tax nii bixaak za xan xeeti wala tax fi xel bi seen jeexee su ma doon dana la jox loo xam ne dana la doy sëkk te mooy jëmmi borom Tuubaa ji rek kenn du am borom Tuubaa nag borom Tuubaa kenn mënu ko am waaye nag niñ ko mën a waxee daal ci niñ mën a déggee mooy dana la fuugan boppam ba nga xam ne daal yow dara dootu ra subat yow dara dootu ra subat moom suy na jël waaw wasrax bi taalif yi su dóoran xolama dèjà nga dégg jàngkat yi ñoom dèjà am na ñoo xam ne ñoo dàq jëngeen affaire yi waaye nag dañoo gis lii rek wasrax bi taalif yi su dóoral xolama waaw yaatal sama teel si nañ ci yaatal dëndu ki nga xam ne borom xam-xam yi jàng xam sa ko borom xam-xam wam bi taalifil xanaa wal malaam danga far ji sama teel si nañ ci fare maanaam lépp lu ay gàllankoor ak coono xam ne sim lépp rek da ko cee ñaan xam ne boo demee maanaam jëmmi jërul mën a wax boo demee ca tarjumaan ja daa wax ne wahab li kulli man yaqra'uhu sahaadatan wa barakatan wa haafiyatan fi déerini amin ya rabbal alamin ñu fàttali nag borom Tuubaa moom lu mu ñaan yàlla def na ko pare dee su ko tuddee ak ñaan waaye dañ naan koo jàng am nga ko duñ fa nekk naan borom Tuubaa ñaan na ne ku jàng xasida kuy jàng jël bu maraax nanga ko may saxaada baraka xaafe déedéet duñ la wax lool dañ naan la borom Tuubaa nee na kuy jàng jël bu maraax suñu borom may na la saxaada baraka xaafe ndax moom lu mu ñaan yàlla def na ko dañuy dañuy kii ñaan foofu kulli ma yaqra'uhu saxaadatan képp koy jàng ne nanga ko may texe nanga ko may barke nanga ko may xaafiyatan jàmm loolu nag nanga ko may fi déeréen ci adduna ak laaxira yaa na koo am nekkatoo dara ñun ñëpp mën ñu wër ci adduna ak laaxira wan fa biha kulla man ahabbaha wa kulla man ihtada biha
aw ahaan xalaa taxsiliha ay min rabbil alamin da nga jëriñ képp koo xam ne bëgg na maraaxib xam nga waxuma la sax ngay jàng maraaxib waaye bëgg gi nga ko bëgg ci sa xol rek su borom daan la cay sax njëriñ képp koo xam ne rek fexe na ba amal am maraaxib fexe na ba ñu jàng maraaxib rek fexe na ba am maraaxib rek am nu mu ko mën a amee rek maanaam suñu borom na nga ko jëriñ na nga ko jëriñ kon loola di ay ñaan yu doy waar wa alihi wa sahbihi wajxal nizaam baabar daama ayaa digal nizaam ñu ngi jéggulu wasalliman maa jum ca bayit ba mu ne wa alihi waaye wasalliman la xalihi wajxalin nizaam baabar daama ayaa digal nizaam man nga di soo woy wi mu buntu ngërëm mu dem ba ci biir mu ne sax maanaam la gën a gaaw sax mooy wa alihi wa sahbi wal taj xali zannas ma ak bara riddat yan jaxi la gën a gaaw sax mooy sax moom suma kii bi sax sama woy wi na nga ko def mu bokk ci ngërëmul yàlla yu mag ya ngërëmul yàlla lu mag radwaanu minallahi akbar yàlla di wax ci alxuraan waaw moom la borom Tuubaa def ci xasida ak Sayyidina Jaarib bu baax xam nga loolu moom la ñëpp di wër ni ngërëmul yàlla wala teg fi nii mafsadatan wa xasada wala tasoqni fasidan aw mufsida xam ne képp kuy jàng Jaarib bu baax su mu borom da lay fegal yàqu ak yàqule looy yàqu doo yàqule looy yàqu doo yàqu te loo te it mu xëb li may yaqarawu maa yaqbitu bihi siwaahu yaa jamila yunsitu xam ne kii jàng Jaarib mu maraaxib ci jëmm yow su borom maanaam na nga ko may loo xam ne ku ko jàngul na ko ci ñëw loolu rek war na tax ñëpp di ko jàng na nga ko may loo xam ne ku ko jàngul rek maanaam saa yu ko gisee rek dana ko ñeeca loola moo tax kuy jàng Jaarib mu xam dañ lay ñëw waaye doo ñëw kenn yow dañ lay ñëw waaye doo ñëw kenn yow kenn nga dul ñëw borom jëmum moo lay defal loolu wasrax bi xatti sadra man taxallama wasrax bi xatti sadra man taxallama wa ali wa sahbi wa sallima wasrax bi xatti sadra man taxallama léegi loolu xam ne yooyu yëpp rek na nga yaatale ci sama mbind mi maanaam dëndu borom xam-xam wajal tawali fi suróor la xalama na nga def ci sama teel fi ma ñu mbikum borom xam wax ne ma ne wa bashiram bil xasaratal mubashara waaw xam ne sama xasida gi di Jaarib bi maraaxib mooy xasida gi nga xam ne maanaam wa xasaratal basara mooy su mooy yentu sansa fukk ñoom bëggaloon ci àjjana ci seenu dund ñooña xasida gi leen bëgg lool waaye lii maa seexamel xiyaara wa bashiram bil xasaratal mubashara waaw waaye tamit malaaka yi nga xam ne ñooy gàddu aras ñooñu tamit sama mbind mi day bégloo ñoom farra xam bin nas leen muqarrabin xam ne ñoom it mbindum borom Tuubaa mi ci jëmm mooy xasida ak Jaarib ma xam day leen bégloo waaw gannaaw ñooñu yi nag la xasida gi di bégloo moom wa alihi wa sahbin muhazzabin wa farra xam bin dal muqarrabin waaw ñii nag jàpp naa ne kenn gënatu leen walaaki yi tey xanas moom mën na ak maanaa xasaratam basara ñooñi gannaaw ñoo la xasida gi bégloo moom ku mu bégloo di tamit yaa xam waaw waaye gannaaw ñooñu lay bégloo moom ku mu bégloo wuti maanaa sa mbég moom yow sa mbég moom ak sa ñàkk bég da amul solo sax da amul solo kon loola di ay kii fi ne nii sax boo xoolee dañ ko tënk ndax daanaka wax nañ bari bëy yu bari yoo xam ne daanaka yeetaluñ ko dëgg-dëgg na waroon a yaatoo yeetaluñ ko dëgg-dëgg na waroon a yaatoo waaye dañ koo tënk rek ndax fi ne nii benn bëy rek mën nañ cee ne ci ba émission bi jeex benn bëy rek mën nañ cee ne ba émission bi jeex
ndax maanaam daa tuuruwut len xam nga fi ne nii borom Tuubaa bu waxee ne wa ahlihi wa sahbihi waxfir laman yaqraw gan nisaam fi kulli zaman waaw xam ne loolu mooy mbaa yàlla su borom toppatula dara su borom jiwum xam ne moo ku kay bind bàkkaar yi moo ko jox ndigal la mu koy bind kay bind yiw yi moo ko jox ndigal la mu koy bind moom ci jëm moom moo toppatul ci yow lenn far na sa bàkkaar yi jiitu woon yëpp ba pare teg ci it dootu la bind bàkkaar ba ilaa yawmi diin loolu nag koo xam ne nag ñàkk nga ay bàkkaar ci amutoo benn bàkkaar ci la jiitu te dootu ko am abadan loolu moom mooy fi ne nii sama adduna gi moom mooy saxaat ak adduna mooy texe adduna waaye nag naka ne man damaa texe ci adduna waaye moo faatoo damay texaat ndax fi ne nii maa ngi dund ci loo xam ne man topp ñu ma ci dara fu ma neex laay traversé waaw loolu nag fii waxin la rek waaye kii jaa ngi njëriñ mën a xam moom suñu borom day def ci yow sax dootoo mën a mooy yàlla suñu borom jëmmam mooy dogal ci yow mooy yàlla nga nu mënati da ngay rus sa bopp nee nga rus sa bopp loolu ngay def nit na bu rusee ci boppam man mënees naa xam ne foofu mooy dayoo maanaam dayoo ragal yàlla xam ne lépp looy def rek bàyyi xel sa bopp ak bàyyi xel jëm borom Tuubaa ji mooy tax doo ko def loolu nag mooy njëkkalu mat la xam borom Tuubaa fi ne nii moom daa kiimaan waaye fi ne nii moom su borom da day jéggal goo xam ne du maanaam meram dootu ci topp waaye tamit jéggal googu day ànd ak maanaam day far ci yow ak mooy dootoo mën a tey def loo xam ne neexul yàlla lu neexul yàlla dootoo ko mën a def lépp loo def rek daa fekk lu neexul yàlla day dañ ci yow mooy faral loo xam ne maa kii jàng jël ba maraaxib maa su boo ko tëjoon ci néeg yi gën a roqe ci néeg yi dugal ko ci rondal ya gën a roqe ci rondal ya boo ko fa bàyyi woon lu yàgg boole ko faak lu ne maanaam te boo ko génnee boo xoolee doo gis moom mooy yàlla ndax ragal ga muy ragal maanaam suñu borom ak bàyyi xel ga muy bàyyi xel ne fu ne ma nga fa rek loolu man damaa jàpp ne maanaam fi ne nii ku jëngul maraxib sax daanaka mënu koo yëgee doon bàyyi xel ga muy bàyyi xel yàlla wahab li may yaqra'uhu aw yaktubu xayran ma yaman atani ku jàng maraaxib suñu borom da lay defal maanaam képp koo xam ne mi ngi jàng sama xasida gi maraaxib wala mu bind ko na nga ko defal maanaam gën gi xéewal borom tubaab mi ni moom daa mën a ñaan daa xam yàlla da koo xam nekk fa naan ko ay xéewal de xam nga moo xam ne xéewal waaye waxu ko xéewal de dara ko la gën ci xéewal yi la gën ci xéewal saa fii bu fekkoon dañoo teg am xar teg aw nag waaw ba mu ñëwee maanaam xool maanaam dana ko maanaam fi ne nii xoolal ma li gën rek li gën ci xéewal gi gétt gi daal li fi gën maanaam tànn ko nga joxal ma kii wala ki bi waxam li man xaafisu aw xasan bi yow ji binam ñi amala maanaam képp koo xam ne mi ngi jàng wattu ni sama xasida bi jéeri bi maraaxib wala amal na ko na suñu borom na nga ko defal lépp lu mu xalaatati rek daal koy am lépp lu mu xalaatati xam ne moom doo ñaan sax waaye dangay xalaat muy am yow doo xalaat rek yàlla def ko waaw doo xalaat yàlla def ko waaw mooy yàlla fi ne nii daa yébi yàlla lay faral ku jàng jéeri ma yàlla lay faral secret baa nga ku jàng jéeri yàlla lay faral waaw loolu doo ngay secret bi nag ku koy jàng yàlla lay faral waaw yenn sana faral la borom Tuubaa faral la gaa yi baax yi faral la te it ñu xam ne maanaam borom Tuubaa jëm daa yitte woon ñu ko jàng ko lool daa bëggoon ñu ko jàng lool xam ne lam waxoon maanaam xam ne boo ko lam waxoon si Ibra jàng moom ko joxe xasida yi ne ko armée yoo fi romb maanaam des na arrêté mbugal na ba an mi dil si ca waxtu ma fa jaaroon bu fekkee ne maanaam ku mel ne ñu mi jëratu fa waaw jëratu fa xam ni kon mënees naa wax ne te borom Tuubaa wax ko jullit rek armée jullit armée yëf armée rek la ko wax kon
loo xam ne yor ko rek dugg ci armeel ram nga armeel ba déwén kon loola moom waxuma la jàng moom mënee su taxam maanaam day am njariñ ga mënee su koo xam waaw kon ñu tàggatoo foofu ba beneen yoon ñu dikk ci gën a xasida wala ñu desaat ci Sayyidina Jalaalul Maraaxib gën ci indi ay yaatal insha allahu taala di jégalu di tuub bu baax a baax li nga xam ne maanaam xëy na maanaam jum ko ci wax ji ndax maanaam xëy na am na njumte waaye njumte yi daal ñu ngi koy tuub ba xam ne ku wax daal yaay juum kuy waxay juum ñu gën a jàpp xasida xam ne maanaam borom Tuubaa ci jëm da cee résumé lépp waaw am na bayit boo xam ne maa ngi bàyyi xel ne day mel ne na ma ko waxee woon dama caa juum ma wasalliman alayhi waxfir yaa xafoor ya xayri ihi te qaari ihi wa anim bihi nafoor damaa yaakaar ne dama ne woon wasalliman dama ne wa alihi waaye wasalliman alayhi waxfir yaa xafoor te qaari ihi wa anim bihi nafoor waaw yàlla na borom Tuubaa ci jëmmam taxawul boppam dimbali na barkeb xasida Jalaalul Maraaxib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu asalaamaaleykum mbokk mi seetaan vidéo bi ñu ngi sàkku ci yow nga abonné ci seen bi di DKS TV ngir mën a ànd ak ñun xéwal yi fi am abonneel ñu ànd liggéeyal borom Tuubaa